xam ngeen ne nit balay am fat siddiit yi nga xam ne ñetti téeméer ak fanweer ak ñett lañ ci doomu aadama nga xam ne dañoo wert ci bu leen borom basiira di xool xam ne siddiit gu ci nekk dafay xëcc jëme ci texee di ci xeetu texee di mu doon xasida yi day raxas nit ki soppi couleur siddiit yooyu la siddiitu kañaan siddiitu tayal siddiitu bëgg àdduna siddiitu bëgg daraja siddiitu fen siddiitu rambaaj siddiitu sopp lu lay lor siddiitu ñàkk a maaru siddiitu ñàkk a muñ ba siddiit yooyu yëpp jeex xam ngeen ne jaam bi suñu borom nar a yërëm day rocc ci ndànk ci moom siddiit yooyu def ndax pays ba ku ànd ak salteeg sobe doo ko dugg te salteeg sobe ci baatin lañu wax waxuñu ci zahir salteeg sobe ci baatin mooy jikko ju sharia bañ nit koo xam ne dindi woon nañu sa jikko yu bon yëpp ba mu des añaan wala ba mu des bëgg adduna wala ba mu des bëgg daraja wala ba mu des mbañeel noonu am sax benn jullit boo noonu ngir lu xew sa digganteeg moom boo jubee pays ba ñu ba wax la doo àgg nag dañ lay dàqu jikko yooyu nag bu fekkee ne suñu borom na mu mën a ci jaam bi xëcc ko ba mu àgg ca daraja yu kawe ya benn dafay sikkar tur yàlla wala muy jàng alquran wala muy jihaar wala mu dëkkee julli ak koor wala mu dëkkee zikr wala fikr suñu borom day rocc ci ndànk jikko yool si dit gu wertoon weex wala mu bëla wala mu jaune ba si bi yooyu jeex mu soog a am fatx al fatx nag am na al fatxul akbar ak al fatxul asgar al fatxul akbar borom fi mu toog gën yee xeex ca géej ga day jàlloog ñoom mën leen a atte sànq leen way dox ca kaaba ga mu toog fi mu toog mën ko faxas mu dañ day jàlloog li nit ñi denc ci seen biiri néeg ci seen i walis ci seen i armoire al fatxul akbar boo ko amee da ngay daje nit ki gis li ñu bind ci jéem texe la wala texe di wala nga xool la ko ma ko gis ña ca texe di ak ña ca texe yooyu yëpp ahlu tasawuf leeral nañ ko mu ne nag xasaayid yi day dindi dikko yooyu la ndax ni ma waxee ne taalibe bi xeetu sëriñ bële bu fekkee ne sellal na lii problème bi nag mooy ndax sëriñ bi nangu naa sëg taalibe nan ngay def it ba am rafet njort ci na nangu nañ sëg taalibe loolu lu ñu war a waxtaane la waaye daañ njëkk waxtaane xasaayid yi boo ci jëmee te bëgg cee jëriñu naa nga war a def li nga xam ne mooy li ngeen laaj nit ki fu mu ko mënee na ànd ak njàpp bu ko mënee jublu penku bu fekkee ne nekkul kuy jàng ñu di ko déglu lu dul dafay jàng ngir soxla wala ngir jege yàlla wala ngir am tuyaaba wala ngir far ay ñaawteefam jublee penku delloo si jëmmi sëriñ bi ci ni mu ko imaginé ak mi nga gisee portale mi nga déggee ñu di ko wax nga teewal ko ci sa xol jàng xasida gi ànd ak teewlu gu teeng goo xam ne dañ koy yëg ci sa xol yëg ko ci sa yaram yëg ko ci sa cër yëpp xasida yi turu yàlla la woo xam ne day raxas nit day àggale nit it ndax lim ne kitaabati tafuuqu cheikh tarqiya kulli xayrin wa suuq